santaat yàlla julliwaat ci sangu-sang yi sant sama ñaari waajur gërëm Cheikhul Khadim sama yaakaar tey ak ëllëg di ñaan jëmm ji dem yal na ko sunu borom yàlla yërëm yal na ko sunu borom yàlla teral yéene ci man yal na ko Serigne Touba moo teg du ma jooy Serigne Touba xam nga ne du ma jooy maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp sant naa leen sant naa sama gouvernement sant naa àdduna wër nga këpp ñii lekkuñu ñii naanuñu ñii seeni doomam feebar nañ ñii dem nañ hôpital ñii seeni liggéey même bu dee benn fan ñàkk nañ ko liggéey yëppuñu kon lan laa desel lu dul sant yàlla sama borom alhamdulilah sant yàlla rek sant yàlla bi sama borom xañee ma indilaat ma ba ci suuf si nga xam ne moom laa yaakaar ma war koo jébbali Serigne Saliou waaw vraiment ay lamb bi na fixé wu fi waaw. guddi na mais dañu doon ñëw pour andi jaal gouvernement du Sénégal commencé par le président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le premier ministre Ousmane Sonko, le ministre de l'intégration africaine des affaires étrangères et du Sénégal de l'extérieur Cheikh Niak, le secrétaire d'État Chérif Diouf, à tout le gouvernement, à tout le ministère des affaires étrangères di jaale li nga xamee ne ñun ñoo ko bokk parce que suñu doom la du ma ñëwaat sax ci situation bi mais damay wax rek ne yàlla moom bu soxlaa ñëpp ñàkk ci yàlla lañ jóge ci yàlla la ñuy dal ñu def ay ñaanal ki fi jógee yàlla yërëm ko xaaral ko àjjana seede yi nga xamee ne am na fii nga def ko yow muy yaayam parents yi def ko njaboot gi yëpp def ko seede yooyu doy na xel maanaam Cheikh jullit la Cheikh en fait déggal na la Cheikh bu deful lenn lu mu sowet donc loolu yëpp dafa nekk loo xamee ne lu am solo donc loolu seede la te bu jógee ci yow dañ ci am loo xamee ne vraiment dañ koy sant yàlla ñaareel bi mooy li nga xamee ne moo ñu waroon ñun mooy doomi Sénégal fu mu nekk ci jafe-jafe moo taxaw jafe-jafe bi nag xam nañ ko moo tax am na lu nga xamee ne nguuru Sénégal taxaw na ci pour leeral lépp li nga xamee ne am na lënt enquête bi maanaam dana yegg incha allah ba ñu xam ba mën a situer les responsabilités moo tax aussi moo ci profité rek pour wax la que kenn toogul gis nga tey la police depuis le ministre ba le directeur général de la police le DSP les commissaires de Guédiawaye de Yeumbeul et tout le personnel de la police s'est mobilisé pour rek toujours fexe lépp jàll ci jàll ñaareel bi mooy suñu ambassadeur bi nga xam ne mu ngi fële muy Ndéné Ndoye mu nekk aussi fële au Ghana toogul ak équipe am yëpp am na koo xam ne moo ñëw tey indaale na effet personnel yi nga xamee ne mooy yu Cheikh suba incha allah dinañ la ko indi lii nii mooy document yi nga xamee ne ñëw naag ak corps bi maanaam passeport yi yëpp a ngi fi juste li nga xamee ne moo nekk mooy kii dem na li ci def mooy ñu ñaanal ko xam ne rek en fait àddina nag nii la ñun kenn xamul kañ la donc yi ma ñëwoon daal ay kàddu njàll au nom de tout le gouvernement en présence un peu de tous les ministères tey xam ne ne Sénégal yëpp taxaw nañu donc loolu mooy wane ne Sénégal benn la Sénégal bu dara xewee ñëppay taxaw donc tey koñ bi amul seen fay xam ngeen ko ñi nga xamee ne tey waa Yeumbeul lañ waa Dakar waa Sénégal ñëpp taxaw nañ donc li ci des rek mooy ñaan yàlla incha allah donc ni ñu ko waxee rek comme ni ngeen ko bëggee suba incha allah yóbbu ko Touba incha allah bu ñu ñëwee tamit ñu ñaan après di ngeen jàpp seen sarax ngeen jàpp ko waaw yéen a xam ñun daal nguur bi ñu ngi fii di leen jàppale di leen accompagner n'est-ce pas monsieur Fatou voilà donc vraiment di delloo aussi di jaale parce que li ñu wax daal seede yi daal mënuñ ci romb leneen donc wax dëgg yàlla ay kaddu la woon kaddu yoo xam ne kaddu ministère bi la kaddu gouvernement bi la
ñu xam ne rek sant yàlla ñu dellu ci borom bi rek incha allah voilà kaddu yooyu daal laa amee yoo xamee ne ay kaddu yoo xam ne kaddu njàll la gouvernement bi mais kaddu aussi yoo xamee ne pour dalal leen rassurer leen mais lépp li nga xam ne war nañ ko def incha allah nañ ko def si kàttanu borom di leen rassurer rek par rapport au dispositif sécuritaire yaakaar naa ne autorité yi bi nga jokk ak ñoom lañu jox ay instructions donc appliqué nañ ko à la lettre prévoir nañ ko pour tey ak pour suba donc lépp lu jëm ci accompagnement sécuritaire rek police taxaw na jël na disposition yëpp sur instruction de l'autorité donc ba lépp jaar ci yoon ñu ñaanal ko yàlla xare ko àjjana waaw fi mu jëm gënal ko fi mu macha kontaan nañu si taxawaay bi ngeen ñu taxawal kontaan nañu lool di sant monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye d'abord premier ministre Ousmane Sonko di sant encore ambassadeur ministre des affaires étrangères extérieures yëpp ñu leen di sant ak mbooloo bi ñu yabal taxaw nañ ci liggéey bi taxaw nañ ci doom bi seen doom la wane nañ ko tamit waaw adduna yëpp jàpp na si gouvernement bi jàpp na si vraiment kontaan nañu kontaan rek lañu mën a def kontaan nañu papa ñu leen di sant alhamdulilah alhamdulilah moo seet